feeñ si biir waxtaanu Serigne Abdou Khadir ak Serigne Afia yeneen ñaari tomb yoo xam ne gën nañu ko bàyyi loo xam bu baax a baax te mooy rafet njort si suñu sëriñ bañ koo diingat ak bañ a tànn si ñaari nee na lañ topp bëgg bañ a am lu la bëgg dégg nga xisa si boobu ñu faral di wax ne Serigne Touba mos naa ànd ak lenn si fere yi di dem ba yàgg mu romb ay tabax mu ne Touba de dana dem ba mel nii nee nañ am kenn si mu àndoon ku ne loolu dafa naa ko gàtt fan du ko fekkee xam nga mi ngi diingal nee na sëriñ bi daal ne waaw ku gàtt fan du fekkee dara di mu gàtt moom moo di faatu moo tax yooyu sëriñ bi ñu ngi koy bàyyi loo xam ne nañ ko moytandi ko bu baax a baax nañ ko bàyyi yi mu tànn lañu ñu bañ a tànnal suñu bopp ndax moom moo xam li gën ci ñun ak na mu gënee ci ñun dafa am benn waajur bu ànd ak doomam dugg si benn boutique biñ duggee si boutique bi borom boutique bi dañ ne waajur bi xale bi kon yaa ko jur mu ne ko waaw kii sama doom maa ko jur mu ne ko mu ne xale bu yaru la dala faral di ñëw di fiy jënd si bi ñuy génn mu ne xale bi tibbal si mbuus tàngal boobu moo may xale bi daal ne borom boutique bi tibbal ma yow borom boutique bi daal di koy tibbal bi mu ko tibbalee ñu génn bàyyam ñu àndaloon daal ne doom ji yow daal leen ñàkk fi rek borom boutique bi nen la tibbal si mbuus tàngal bi mënoo tibb rek xale di am yar waaye nga naan ko tibbal ma mu ne ko waaw boo gisee papa ma ne ko tibbal ma moom loxo moo gën a ngan sama loxo su ma tibbalee dafay bari rek man xale naa sama loxo dafa tuuti su ma tibbee tuuti day tibb moo tax ñu bëgg taalibe di bàyyee boppam maanaam sëriñ moo koy tànnal moo may tànnal boppam. allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen siyaara di leen balaax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci barke Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu wa nafa'anaa barakaatihi fi dunya wal aaxira. nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo fi jëme sëriñ bi di ko siyaara di ko ñaanal fan ko bu ànd ak wér di ko yóbbante nuyoo yi mu jottali ñu ko sëriñ bi jottali ñu siyaar yi jottali ñu cofeel gi ak jaayante yi. dañoo toll fi jamono yoo xam ne mucc jafe lii fëkke bëri na lii nirul dëgg te du dëgg bëri na faw koo mu dimbalal yàlla lool lu baax yoon wii nga xam ne sëriñ bi jaarale la ci doomu aadama yi ñi ci jaar ñëpp itam kenn ku ci nekk mën ngaa rafet njort mën ngaa dalal sam xel waaye nag ngeen bàyyi seytaane xel ndax seytaane ki gën a soxla mu ngi fi jóg jëm ci yàlla te noo gën a jege ngërëmal suñu borom te la lay gën a wàññi te la lay gën a xeerte te la lay gën a fexeel su boobaa nag la cee musal mooy nga lamboo taqwallah ragal yàlla wér ragal yàlla mooy doon sandarma bi lay sàmm ci sa wér ak sa wéttali ko foo nekk nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ànd ak yow mi ngi lay gis mi ngi lay dégg. ragal yàlla mooy ngànnaayal julli kon ñun li war ci ñun mooy gëm suñu borom tabaraka wa taala ak ragal ko ak sopp gëm yàlla ragal yàlla sopp yàlla
moo ñuy tax a nekk ay jullit moo ñu boole ci lislaam ragal yàlla moo ñuy aar dox seen diggante ñëwatee moo ñuy xiiral ci jëfe liggéey sopp suñ borom tabaraka wa taala moo ñuy may ak jege yàlla moo ñuy may ak jubóog yàlla taqwa muy ragal suñu borom subhanahu wa taala laajoon nañ Seydina Aliyu radiyallahu anhu lan mooy taqwa mu waxoon ne al xawf min al jalil wal amalu bi tanzil wal qanaatu bil qalil wal isti'daad li yawmi rahim Seydina Ali ne loolu mooy ragal mooy foo toll ngay tiit sa diggante sa borom sa xel bañ a dal cër boo am ci yàlla ak maqaaba moo am bul naagu bu sa xel dal ndax seytaane yàqal na nit yàlla ñoo xam ne ñi àggoon nañ ci tolluwaay boo xam ne ku ne yaakaar na ne ñi tënk seytaane ku mel ne balaa baaxura ku mel ne gër siis ak seen kilifa mooy Iblis ay nanga muy junni at jaam na ko suñu borom ba benn bis mu xëy gàll ko sama àll suñu borom lam jaamoon yàlla lépp yàqu te keñaan rek ko yóbbee ba mu gàntoo ne keñaan rek ko yóbbee ba mu gàntoo ne du suñu laaj balaa bi ñu baawara ak bon na ci li jàkkaarloo lawul mahfuus di mu saafante malaayika yi egg ci dara yu kawe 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 waaye dem na ba yàqule te li ko yàqal weesu bëgg àdduna ak topp bakkan jamono ba yàlla ak exploration mu afdal saa ci wooye yàlla wuyu ci saa si ko wooyee su ko ñaanee mu may ko ci saa si ko mayee te na mu ko bëgg alal yi àdduna ak bëgg taaru àdduna ak bu toppaate ko bakkanam moo ko yóbbu ci yonent yàlla Moussa bi la yoon jamono noonu Moussa yi ñëw ci moom di ko jàngal mbirum Moussa indi ko fay ko alal yu bëree bëri bëgg mu ñaanal leen ci Moussa ba mu tàllalee bay ñaan suñu borom këpp ñaan ci kaw mu alku la ñëw bocce ko bu tegu ci dënd mu yelkat noonu ab xaj di def balaa indi baara la ko yóbbee loolu muy bëgg ak xër ci àdduna xër ci àll àdduna bañ jox ko alal ba taxoon day ñaan yàlla Moussa keroog la ngëmam rëkkeeku suñu borom alal ko yàq mu yàqule àdduna yàqule àllaaxira ak dana ci mag ci mu ci àdduna ci mbon bay bind téere ba jox ay dalil yu bëree bëri yu wet di am suñu borom tabaraka wa taala yàlla ci yàlla bu sëb amiin amiin ragal yàlla rek kon mooy mën a aw sax mu nit aar ko ndax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib boo ragalee yàlla dëgg suñu borom da lay aar loolu dugg rek ak lu mu dans da ci am maxraj ndax yàlla moo lay aaral boppam moo tax nañ yëpp loo ragal yàlla fu mën a jëm Sëriñ Tuubaa dafa am dénkaane bu dénkaane dafa ne wa man araada al ilma falyattaqillah wa man araada risqa falyattaqillah wa man araada najaat falyattaqillah wa man araada an yakuna akrama naas falyattaqillah Sëriñ Tuubaa dina wax boo bëggee xam-xam na nga ragal yàlla fattaqullaha wa yuallimukumullah kon boo bëggee xam-xam Sëriñ Tuubaa dina ragal yàlla mooy maye xam-xam mu ne soo bëggee wërsëg na nga ragal yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib loolu aaya bi dañuy wax ne benn saxaaba bu ñuy wax Awf ibnu Malik ndax Awf dafa dem ca xare noonu yi jàpp ko prison te moom la ndeyam a bàyyam amoon mu yoroon leen daan leen toppatoo nday jeeg baa ji sonn lool ba bis ñu ñëw ci yeneen bi ne ko suñ doom bi nga xam ne moom ñu yoroon daan ñu dimbale muy Awf dañ ko jàppoon te guerre ba def ko prison te booba léegi ñu bisiwut te sonn nañ loolu te moo ñu daan taxawu ñu ñëwoon nag doon laaj ndigal parce que tàlle bi ni mu war a mel ci diggante ak sëriñ bul def bul wax te amul ndigal sëriñ bi ñu ne bi ko bàyyi ji ne ko dañuy laaj ndigal yeneen bi ne ko li ma leen digal yàgg yàlla bu ngeen defee li ma leen digal mooy wattaqillaha wasbir ittaqillaha wasbir ittaqillaha wasbir ragalal yàlla da nga muñ ragalal yàlla da nga muñ yow ak yaayam daal ne ko su ngeen demee yow ak yaayam
ni ngeen taxoo di sikkar laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñu taxoo baat yooyu di ko sikkar moom baay ak yaay ba génn guddi suñ borom ci kàttanam ak coobareem fa aw Ibn Malik nekk prison ñu jàpp ko prison ña ko jàppoon suñ borom bàyyi ba génn guddi mu xëpp leen ngëmënt ñuy nelaw yoo xam ne dañu mel ne ko faatu kenn nit ñoom ñoom guuf ba mu leen xëppee ngëmënt ba ñuy nelaw na aw suñ borom xëpp ko ak fokk aw moom mën na mën na gëmënt mu toog de xoole ba yi kenn yëngootu ñëpp mel nañ dañu dee mu daal di jóg boole seen bagage yëpp ak seen ngànnaay yi ñu yoroon sëf ko ñeenti junni gàtt yi ñu yoroon yëpp moo leen ko jiital topp guddi gi dañu yoon daal ñu ne baayam maa ngi lay dénk na nga ragal yàlla te muñ kon li yële fi dénk mbaay liggéey yéen saa na daan loole alal bi mu indi mu ñeenti junni gàtt ak ay ngànnaay ak waawaay te ba mu noonu di sax bu jàppoon ci fàttali suñu borom ak ndimbal ci la ko amee te dara may ko weesu ragal yàlla kon moo ñu sax illaa yàlla moo xajan waaye su na su la tasib yàlla day defal maxraj kon prison la woon mënoon nañ koo rek mënoon nañ koo médical mais yàlla defal ko maxraj ba génn ci ak jàmm te bu ñu indaale naa alal kooku ragal yàlla moo ko may sëriñ bi wax na itam ba mën araam na yaa ko fay tax illaa képp ku bëgg a mucc nga ragal yàlla képp ku bëgg a mucc nga ragal yàlla bu ñu la ci daaw di taxaw lu mu baax a kon ñi ragal yàlla ñëpp yàlla danañ leen sàmm danañ leen aar danañ leen gis ba ci toppaat mu ne man araada an yakuna akrama naas falyattaqillah kooku wax ko ci xutba bi laa tazlimul karama du xëy taqwa wa innal karama huwa taqwa ragal yàlla dëgg mooy tedd nga mooy tànga kon képp ku bëgg a mucc ci yoon bi nga tegu ah sëñ bi dana ko war de ndimbal la yërmande la xéewal la doole xol lay am ndax sëriñ Ba nga wax ne ak wala daay wala leen xol bi wala leen sul bi wala leen sul bi yërisul maal wala leen xal bi yërisul xaal kon doole xol mooy doon xaal xaalu sëriñ Tuuba suñ borom dafa ko muy gindi nit ñi te dina ko sëriñ Tuuba di gindee di yaar nit ñi te dina sëriñ ba doon yaare te lépp mu teg ko ci teg gi teg ko ci yërmande ku fay dem wala nga taxaw ak moom wala nga dégg ay waxam dina nekk ci moom loolu kon nga dem yàlla nga jël yóbbu loo ko li ci topp mooy bëgg suñu borom seen rafet lii ñu tudd xam li ci nga xam sëriñ lu ko waree sëriñ ba bëgg yàlla seen rafet bëgg yàlla am boole sëriñ Tuubaa xam nga sëriñ Tuubaa mosu koo gis mosu koo dégg mais bëgg ku mu bëggoon suñu borom xeneen suñu borom am xemanteef ak yéene bëgg lu ko àggale suñu borom pour ndigg yàlla ku baax ku dem siyaare ko dem leen ko waaye bu ma toogee ab diir ba xool ko dana xam ne li may wut mënoo ko àggal ci kii ba bis yàlla dogalee Serigne Balla Maam Touré ak Serigne Adama Gueye Serigne Touba yónni leen ñuy dem ba romb dëkk ko ne bañ dem sa yoon bi leen sa yoon rek ba xool leen xam ne ñii leeral gi ci ñoom booy dund leeral ku baax ku la ci soxla booy dund leeral ku baax ku la ci soxla ñoom bi leen sa yoon rek dañuy dem bëgg ci xolam gis na ñii leeral gi ci ñoom daal di leen di nuyu waxtaan ak ñoom te ñii dañoo mën a gis sopp leen te am yitte yoo xam ne yaakaar naa su ko waxee amaana mu bañ saa ngeen ko jël yitte la mu ne ko man dama xam ne ba léegi bëgg yàlla laa def ak jiw la ma ci àggale waaye ba léegi de gisu ko mën a àggale ci borom saa ngeen ko ah daal di suuf sama waaj bi su ko gisee yaakaar naa ne ba weesu mu ne ko kan mu ne ko Ahmadou Bamba mu ne ko damay def ba gis ko mu ne ko ba yegg kër gi mën na maa xaar fii bu ma doxee damay def ba wàññeeku ñaar mu xaar ko ba mu wàññi ko moom ak sëñ Adama Gueye si parlement ñu ànd sëñ bi fekk sëñ bi Mbàkke Kajoor muy ñaar am ci weeru koor bi sëñ bi egsee seen rek taxaw nuyu sëñ bi sëñ bi ko turba mu ne ko Ibrahima Fall
dañ bi ku teye la woon te daal ne tekk ba sax mooy lu doon yitte c'est vrai ne bëgg a àgg ci yàlla te ñu ne tekk ba sax nga lu jafe arrivé te la doon def ab biir parce que nit laaj ba nga lu doon yitte bëgg a àgg ci yàlla nga lu jafe ba mu ñetti yoon ñetti yoon ko si ñu bëgg lu jafe si yàlla rek doon dafay amul ndax dafay amul si ñu ne ko am na fi si yàlla rek bu ko amee lu koy maye mën naa ko lu koy maye rek mën naa ko te ñu ne ko loolu nga bëgg ko commencé nga ko nekk da ngay passé ak de façon wér moo xam ne du ko baal sama sa diggante ak jant bi nag doo solo baax na dox ci àdduna mbaa nga dox diggante ñoom doo ko soxla ci àdduna Cheikh daal di jaayante daal di koy nangu loola sëriñ bi àgg ko ci yàlla bëgg gi bëgg sëriñ bi mooy yëngalu sëriñ bi dafa àgg sëriñ Tuubaa yàlla la daan wane koo wan yàlla dafa gis yàlla du la yemale ak kenn yemale ko wan yàlla waaye koo wan sa bopp bu la xoolee gis sa lu mu yàgg-yàgg dana la bàyyee kon sëriñ dëgg-dëgg ne wane yàlla waaye bu wane boppam bu mu wane maamam bu mu wane baayam wane yàlla rek soo wane yàlla yàlla wane la Sëriñ Tuubaa yàlla la doon wane ba yàlla wane waaye bu làqul yàlla di wane boppam ba tey fàttali ko yaa ngi tax ñu dañoo leen ko def koy dëggal kon nañ jox ci bopp yàlla ànd ak mbëggeel bu wér a wér a wér mbëggeel itam suñu diggante ak sëriñ bi dafa war a mel ne saw baan neewoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam net woon naa ko ci wenn waxtaan saw baan dafa nekk ku bëgg Yonent bi lool ba amul sago saa yu toogee ci Yonent bi suba bu demee këram war a dem saa bi balaa koy jël ba mu jël si dana fi nangu Yonent bi nan ngay wax dëgg ci àll sago su ñibbee guddi balaa ko def set dana nangu Yonent bi nan ngay wax dëgg day tàggu sago di ko xalaat di ko beeseer bu mënatu la lekk mënatu la naan mënatu la nelaw ba jeex tàkk Yonent bi xoolal sa ko sawaan ni nga jeexee nii ba xanaa da ngaa feebar na ko dee feebar mooy mu ne ko loolu daal mu ne ko man daal dafa am ma jaaxal mu ne ko daal la mu ne ko dama laa bëgg mu bëgg boo xam ne ëpp na su ma jógee fii ñu ngi sama kër vraiment di soxla naa la naa mën a wax ne dafa am sago ci yow may xalaat nag bu ñu demee àllaaxira du ma la mën a gis ndax duñ bokk àjjana fi mu nekk su ma texee su ma texee wu du ma la gis yëngu su ma texee nag dañ bokk àjjana yéen a def albaqu ma am na axaba di ku nekk ka nga soxla ba léegi moom ngay àndal kon soog loo soxla ci suñu diggante ak suñu machine soo ko mënu nga am moo ko may wér yéen ñëpp ñu defoon ak albaqu ma am na axaba yàlla su xelam soo ko dalee waaye tëbul nag waytu la doon waytu al meese ba tax mu wàññi ndax bëgg mu bëgg yéen loolu mooy bëgg lu am solo la diggante taalibe ak sëriñ lu am solo ci diggante jaam ak borom waaye jaam bi ak borom la bëggee bi ñu gën a am solo ci diggante jaam bi taalibe ak sëriñ ndax sëriñ mooy sa dund ci suñu borom ndax loolu suñu baax yi wax naan dafa dem wute yàlla yàlla jox ko Muhammad dafa demal ci Muhammad kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam mu ne dala yàlla ala Muhammadin waxaale ni Muhammad ni sama yi waxaale dala ni yàlla ala xayri wara waxaale ni xayri wara gis la wara kon bëgg yàlla moo ko puusal mu daw wuti ko waaye yàlla ko buñ baale ne mu jaar Yonent bi Yonent bi àggal ko suñu borom naa dañuy gën kàddu yi di jéggulu ñaan ku baax ki yoon bi mun tegu wala ñu sóobu ñëpp yàlla leen yàlla jàppale ba ñu àgg yàlla bu ci kenn yàqule yàlla bu seytaane am jël ci kenn ci ñoom yàlla dañ day seytaane yàlla dañ dem ba kan yàlla dañ dem bànneex ndax yàqule du wees mukk de nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax yàqule du wees mukk yàqule du wees bala am yàqule na biir siis yàqule na Iblis la xool jaamu yàlla ñëpp ba premier manage wala sama nekk seen kilifa waaye xëy na yàqule yàlla yàlla musu ci ak yàqule def nag àllaaxira wa salaamu aleykum wa rahmatullahi